kii bi lilu bi bilu dèjà maa ngi taxaw fa Fallou nga ñëw di Diourbel loolu du yoon beneen yoon te buum la waaw maa ngi jégalu macha allah li naa la nuyu naa la. maa la raw. nuyu nga ma waaw kii maa lay fay kañ. maa lay fay baa ma teel a nii mu gën a yomb. non lii yàlla waxal léegi man mi la war a posé yow nga jël sa micro waxal lépp la bëgg a wax rek waxal. waaw non du question de loolu dama jox xaaral benn affaire dafa naan gisoo seen naa nag yow ñëpp koy def ñi ngay defee interview da ngay xuloo ak ñoom man doo xuloo jaama ngi indi rek man de ngay xuloo. mën naa posé sama question. waaw posé. tey loolu ñu wax tey si bis bi tey. ci bis bi kontaan ci xam nga le fait que influenceurs yëpp dajaloo xam nga loolu lu rafet la en plus c'est pas facile donc loolu rek laa ci kontaan mais bon nañu ànd ci ànd bu dëggu rek te kenn bañ a nekk jouer benn jeu wala ñu nekk ay hypocrite suñu biir nañu ànd dëggu rek parce que dëgg lépp du dara leen du mujj leneen lu dul dëgg n'est-ce pas donc loolu rek. kon yéen seen bi dafa am ay ànd hypocrite. man je pensais que t'étais plus professionnel que loolu da ngay war di jaxase. non damay non dama ne genre moo gën ànd hypocrite genre néew ma fi kenn ay hypocrite lañ mais ànd moo gën ànd hypocrite comprendre nga yow da ngaa foo xam na foo. waaw mais dafa mel ni yéen am na benn méthode bu ñu leen wax boo xam ne te tax yéen ngeen di am xaalis te mën ngeen toog seen kër di am xaalis nu neex. bah bien sûr parce que bu ñu demee ba koy wax pour jeunes yi la. xam nga ñii di bañ a dem fii ñii di dem di def leneen ak leneen genre mën nga tekkee si sa dëkk ci cadre nga gëm ko comprendre baax lu mu lay expliquer donc si loolu kese la loolu. lan bàyyi micro bi ma teel la man di dara bu ko def problème nag. maa ngi lay jaajëfal baax. waaw mais waxuñ la man dama laa fan. non barke alxuraanu karim bi lay dama laa fan. man maa la gën a flan. non man sa question la dara moo tax ma ko dama laa faa de vrai. man maa la gën a. yaa may soogee gis nga naan la. non mais man dama la gis ngay fi fekk mais bii tam yow ka moo la xamul. Jesus. en tout cas merci beaucoup dégg nga ok merci beaucoup on y va kii fay aja. laa bëggee lii saf na trop barke alxuraan. ma ne yéen ñi nekk ci réew mi lépp lu ngeen xewleeti ngénte dëj mariage baptême soo yi woote leen ci la bëggees ngeen commandé ci lii saf na trop lii saf na far na te li ma si jaaxal mooy mbir mi comme beurre pot ndax far yaa baax